salaamaaleykum mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi dal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets ñoo ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen. tey dañ leen àndil secret bu am solo lool sax képp ku bëgg a gudd fan wër gi yaram am xéewal bu yaatu ci àdduna dal def zikr bu ñuy waaj a dégmal incha allah. waaye pour leeral mbokk jullit yi rek ñaan bi moo ngi bàyyeekoo ci borom xam-xam bu yaatu boobu bu ñu naan Serigne Cheikh Bara Ndiaye borom def gis di nit ku baax moo ko baaxee woon mbokk jullit yi bu leen ko fàttee ñaanal gudd fan ak wër gi yaram yal na yàlla yokk xam-xam bi te wëral cër yi. laata ñuy tàmbale di leen ñaan rek bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche de notification bi bu ko defee vidéo bu ñu mënti dugal ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla fay wasalaam. secret bi nag daa am solo lool sax moo taxit di ñaan bokk jullit yi képp ku ko tàmbale rek na nga fexe ba saxal ko di nga gis résultat bu la yéem incha allah ndax bëri na ay nit yu seede ni secret bu bëri ay ngëneel la. secret bi nii la da ngay def hasbunallahu wa ni'mal wakiil 450 fois suba ak ngoon maanaam matin soir. bu fekkee amoo jot nag def ko benn yoon ci bés bi yaa xam suba wala ngoon. ma bamtuwaat ko ndax mu gën a leer ci bopp jullit yépp. secret bi nii la da ngay def hasbunallahu wa ni'mal wakiil 450 fois suba ak ngoon maanaam matin soir. bu fekkee amoo jot nag def ko benn yoon ci bés bi yaa xam suba wala ngoon. te nga fexe saxal ko bu soobee yàlla suñu borom di nga am gudd fan am wër gi yaram ak wërsëg bu yaatu te yàlla dina sàmm sa njaboot sàmm sa alal incha allah. fii la ñuy yem ak yéen ba beneen vidéo incha allah di leen sant di leen gërëm di wax rek boo leen amee ay laaj bind leen ko ci commentaire yi te bu leen fàtte abonné ci chaîne bi like vidéo bi ndax moo ñuy may doole. yàlla fay yiw wasalaam.